أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله رسول الله. يا حمة الشيخ اغدري لنا بهذا المعدر ولتأتفي بنظرة تأتي لنا بسفري. وقلت راجيا دواما مددي من فيدي خليفة الحاج محمد الكولخي. يا أهل مجموعة نحييكم كل واحد منكم باسمه أخوكم سرين مور مام خليفة Niass radiyallahu ta'ala anhu. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci Sagal TV bu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel waaye di leen ñaanal jàmm gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di abbu làmmiñu xalifatul haaji Muhammad waaye nag di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen muy jotaayu maam Khalifa fii ci Sagal TV. tey nag ñu war a ànd ak yéen ci lenn ci karamaay maam Khalifa Niass yi radiyallahu ta'ala anhu waaye nag xanaa dañuy ñaan yàlla rek mu defal ñu loo waykat ba waxoon inda zikri salihin tatanazzalu rahmat. waaye damay faral di wax ne karamaay maam Khalifa yi bi njëkk ci karamaam mooy njub ba tax na njub googu fekkoon na ko ci boo ko dénkaan 5000 ci biir jamono muy juróomi 1000 francs ci ni ma la mën a waxee nga jox ko ko bu la koy delloo noonu la koy delloo waale ndax njub gu mu amee woon. ndax daana wax ne 1000 francs yooyu nga jox ko bu ko wecc woon ay 2000 day wax na la ko wecc moo ko naroon a sànq. kon maam Khalifa Niass radiyallahu anhu première karamaam mooy njub. waaye tey nag ñu war a ànd ak yéen ci karama gi nga xam ne Seydina Aliou laaj nañu ko muy maam Khalifa ak taw. xanaa dañ ciy jukki benn rek waaye ala kulli al maam Khalifa moom ak taw buñ ko doon wax tey duñ fi jógee. waaye dafa am bés mu maral ku cey ndox toqut mbir mi maral lool boobu Ousmane Tafsir Ousmane moo fa ne. Tafsir Ousmane ne baaxadi dajaleel hadiya yot ko maam Khalifa Niass radiyallahu anhu. ñu dajale addiye ji am ñu joxe am ñoo xam ne nangu ñoo joxe. mu dajale addiye ji dem ci maam Khalifa wax ko mbir mi ne ko soxla na ndox toqut. maam Khalifa ne ko waaw baax na bismillah demal. ndax Khalifatul Haaji Muhammad moom daawul tàllal loxo sax di ñaan ndax nee na yàlla yàkkamti na ma ñaan ko ba mu may ma moo tax bu naan kun rek yàlla na fa yakun. bi waa xadi tourné ba jëm kuccey bu ñuy tëddët asamaan sa rëdd xiin avant ñuy tëdd yàlla si taw ba bët set gaa yi takk machine yi utali tool ya. bi ñu demee ñu joxe woon seen tool tooy xepp waaye ñu joxe wutoon seen tool toq ndox. waaye li ci gën a yéeme mooy Seydina Ousmane joxe na moru maam Khalifa joxewut ñoom ñaar ñu digaloo Seydina Ousmane mi joxe woon toolam tooy xepp waaye moru maam Khalifa mi joxewut moom toolam toqul ndox. Khalifatul Haaji Muhammad lu ko waxal kan moo joxe ku joxewul loolu lu jar a taxaw seetlu xam naa dinañ ci ñëw. ñu dellusiwaat ña joxewutoon okk ndong daal di ñëw ci Tafsir Ousmane ne ko
ñun kat fa ñoo foogoon ne nangam ak nangam tafsir Ousmane ne ndigg seen di booba mag ñi noonu lañ daan saaga joxe leen haddee ngeen am lu ngeen di laam-laamal gaa yi dajale wat addiya baax di demaat Kawlax yót ko maam Khalifa bi mu demaatee maam Khalifa ne ko waaw baax na ñu ñëwaat fi ñuy tëddat yàlla si rëddaat xiin asamaan si taw ba bët set ñépp seen tool tooy kooku mooy xalifatul haaji Muhammad ibnu Seydil Haaji Abdullah waaye li ko mayoon nag mooy nekkal gu mu nekkaloon borom bi tabaraka wa taala ndax yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bi nawasiril xayri hatta ahbabtu te fa in ahbabtu kuntu nee na sama jaam bi du dañ mukk di ma jege rek ana lu tax mu di ma jege jëf ju baax jami def te di ko dool waaye jaam bi danay def bu defee lu baax yàlla na sama jaam bi moom li mu def baax na di nga dolli mu na kii kat nag wax dëgg bu ma sañoon nag nekk di moom yàllaay wax de te yàlla lu mu bëgg nekk da koy nekk jàngal alquran innama amru isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun comme yàlla lu mu bëgg nekk rek da koy nekk boo ma toppee ci beneen waxtu fii ci Sagal TV incha allah dinañ ànd ak yow ci karamaati xalifatul haaji Muhammad yi nga xam ne amul dendandoor kon yow mi topp Sagal TV tabarakallahu xalifaa ngi noonu yonent baa ngi noonu yàllaa ngi noonu salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh